jëf mbokk yi yéen ñi seetaan Sénégal bi gën macha allah tey nag yéen ñi seetaan yéen ñi nekk biir réew bitim réew ñoo ngi nuyu ku nekk turam ak santam wax naa leen Sénégal bi gën chaque jour dañuy dalal ndaanaan boo xam ne nii kenn du ko présenté kii mooy Cheikh Babacar Ndao macha allah defe nañ fi émission boo xam ne nii si alal njaboot la doon wax waaye émission bi am na solo lool ndax ñu bëri woon nañ ma ne sëriñ bi ñu ngi ma booleel ñëpp macha allah seen xaaju faju na kii mooy Cheikh Babacar Ndao macha allah dëkk fii si Denmark boo xam ne kenn du ko laajtee ndax bu ñu la laajee kuy sa mag ñu ne seen Jim Ndiaye laa xar wala nga ñaan dana nangu kon sëriñ bi ñu bàyyi nag nuyoo mbokk yi seetaan Sénégal bi gën. bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Cheikh Babacar mu ngi lay nuyu bu baax. di nuyu mbokki réew mi. Sénégal di nuyu waa bitim réew di nuyu bépp jullit daal képp ki wax ashhadu an laa ilaaha illallah rek ñu ngi lay nuyu di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu ngi xaar question yi incha allah. macha allah nuyu bi mën na matale na waaye Cheikh Babacar Ndao tey nag ma gis na am loo yor si bool bi dafa mel ni daal lu yéeme la ndax man mi ba ma ñëwee ba nga jox ma suul bi daal yaram bi oyof na waaye tey sëriñ bi ñuy waxtaanee actualité boo xam ne sonal na bi réew mi ak biir réew ak bitim réew ak ñu nekk foo mbooloo fu mënti nekk rek ak sëy yi mooy wàllum seytaane tey est-ce que wàllum seytaane pexe am na si. waaw Cheikh Babacar looloo tax ma ñëw. indi cuuraay bi. li cuuraay la. cuuraay la cuuraay seytaane la. waaw. dem génn Sénégal. dem ba Nigéria. Nigéria. nekk fa ay weer. toog fa di fa wut xam-xam. dégg nga liggéey fa cuuraay bi. xam nañ ne Sénégal moom saytaane rek moo la sonal. feebar yu bëri ngay gis fii nit dem tëdd hôpital lu mat ñaari weer ñetti weer du ñu wér. doo faju doo wér. da ngay gis ne loolu saytaane rek moo koy def. te saytaane nag mën nañ cee wax ñetti mbir. mën na nekk dëmm. mooy niti guddi. mën na nekk rab. mën na nekk sax liggéey boo xam ne da nga ko dëgg. mu nekk ngelaw. ngelaw boo xam ne liggéey lay doon liggéey saytaane boo xam ne dafay ñëw. nga romb ko rek mu dugg la. bu la duggee tamit feebar la lay wax feebar yaram bi ngay gis yaram bi dafay métti dafay diis sa bopp bi dafay diis kan di métti sa yaram bi wàllu ndeyjoor wàllu càmmooy bi ba tànk yi di ruux di métti dégg nga doo am jàmm da nga naan per bu nekk di nga def lu nekk wér doo da ngay ñëw fii si man su ko defee ma dimbale la si cuuraay seytaane bi nga mën a wér bu fekkee da ngaa dëkk ak ay nit yoo xam ne dañoo xam dara seen bopp yi dafa yaa te amoo ci ñoom nga xawle na ragal da ngay ñëw fexe xam si cuuraay bi boo ko taalee sa kër duñ fa jegee duñ fa dugg duñ fa ñëw cuuraay bi boo ko taalee sax Babacar dëmm du ko kañtu dëmm du ko kañtu dëmm du ko kañee mën naa jëfur xam nga jëfur mooy nga toogum yàgg rek ngay wax maa lekk diw maa defoon nii maa defoon mooy jëfur loolu mooy la ñuy wax dëmm bu jëfur cuuraay bi yéeme na de waaw cuuraay bi nag moom bu ko kañtoo dafay jëfur sax Babacar cuuraay bi kéemaan la sax Babacar jëlee ba ni séeri yaa cuuraay bi képp ko xamante ni xam nga ko wallahi tallahi barke Cheikh Ahmad Tidiane Sarif ku ko xam di ko suuroo bu fekkee liggéey da nekk na si yow liggéey boobu dina dañ bu fekkee te dañ laa njabeer da yaram dana oyof bu fekkee saytaane moo la dugg moo xam ngelaw la wala rab la nga suuroo ko ñetti fan laa la may barke Cheikh Tidiane ñetti fañ laa la may nga suuroo ko tàggu Allahu akbar cuuraay bi kéemaan la Cheikh Babacar Cheikh Babacar Ndao waaye cuuraay bi est-ce que moom kese la ñuy joxe déedéet cuuraay bi dafay ànd ak benn butéel boo xam ne mu ngi nii pegg bi nii butéel bi nii butéel bii nii mooy ànd ak cuuraay bu fekkee da ngaa feebar da ngaa feebar bu métti boo xamante ni dafa am ngelaw dugg sa biir yaram dañ lay jox cuuraay bi ak butéel bii butéel bi nag boo koy sangoo bu fekkoon dañ laa liggéey lu mat fukki at ak juróom boo ko sangoo liggéey bi dana toj liggéey bi bu tojee nga suuru cuuraay bi boo xëyee dox sa soxla dañ lay jox cuuraay bi jox la butéelu saafara bi ñu ñaar ñooy ànd dëgg la parce que lu tax ñu koy àndale mooy maanaam yaramu doomu aadama jamono bi dafa yàqu nit ñi dañu jàpp nañ di leen liggéey di leen njabeer dëgg la di leen njabeer liggéey boobu nag dafay dem ba tàng sa yaram diis kenn sa bopp bi métti sa yaram bi tàng doo sa bopp bi tëj sa xel mi jaxasoo léegi nag fokk ñu dindi loolu yëpp il faut ñu jox la butéel bi ak cuuraay bi soo ko defee loolu boo ko amee rek yow da ngay am jàmm incha allah macha allah sëriñ bi cuuraay bi leer na am na solo kon mbokk yi yow mi nga xam ne seytaane da laa sonal koo xam ne tamit da ngay jàpp ni ci guddi dañ lay sonal wala borom bopp yi métti lépp loolu seytaan la kon tey ñoo ngi dalal cabinet Cheikh Babacar Ndao macha allah nekk fii si wàllum Saloum ay am na jour yoo xam ne tamit day ñëw wàllum Dakar incha allah kon ma jox leen numéro téléphone bi yow mi nekk bitim réew da ngay def 00 221 77 405 38 15 boobu
boobu boo wooyee ab jàllul mun na woote waat 77 313 59 72 incha allah rabbi Cheikh Babacar Ndaw wax naa la ñàkk laa xam wóorul sama ndaanaan na sa kurus du laal suuf macha allah ndax ñu ma la boole la ñëpp yàlla def na seen xaaju faju waaye Cheikh Babacar Ndaw ñu ñëwaat si beneen lu am solo loo xam ne nii sonal na waa réew mooy wàllum prostate est-ce que wàllum prostate sëriñ bi am na garab goo xam ne bu ko naan rek yàlla dana ko faj prostate. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah Cheikh Babacar. waaw siyaar bu baax. waaw nga wax lu am solo. waaw mooy prostate. prostate moom dafa nekk feebar boo xam ne. waaw dafa bëri si jamono ji ñu toll nii. dëgg la. instant bii nii boo doon compte. bu dëkk bi koo gis mu ngi ko yore. waaw. te prostate feebar la boo xam ne. baaxul. waaw boo ko yoree dootoo mën sëy. dëgg la ba pare mën na laa lor. dañ koy opéré du baax. dëgg la yooyu yëpp ñu ngi ci. waaw prostate nag moom bu fekkee da ngaa yor début prostate. début prostate mooy lan. mooy commencement bi. waaw commencement bi mu lay manifesté wu laa lay wax. da ngay gis da ngay tuur ndox lu bëri. waaw da ngay sentir maanaam sa kanam gi. dafay am genre lu mel ni dafay boo tuuree ndox ba pare. ndox bi dafay tàng jër. ba pare da ngay sentir ne maanaam am na mutit. dëgg la booy sentir sa kanam gi. dégg nga. loolu soo ko yëgee rek. gaawal nga uti garab prostate nag ma xamal leen na. médecins yi mënuñ koy faj de. dëgg la. docteur kii rek garab yi olof yi ñoo ko mën a faj. prostate. waaw garab yi olof yi rek ñoo ko mën a faj sax boobu parce que lu tax ma indi garab bii mooy kii bi la maam dama koy wan nit ñi rek. kii sa centillon bi la. waaw bii dafa nekk centillon bi. waaw mais 1 litre laa lay jox. dëgg la 1 litre laa lay jox bu fekkee da ngaa yor prostate début bi. waaw dama lay defal traitement. waaw traitement bi da nga naan 5 butéel wala 4 butéel wala 3 butéel. léegi nag yow yaa xam noo mën a amee sax noo koy mën a jëlee. su ko defee ñu defal la traitement bi prostate bi bu fekkee tamit dafa dem ba commencé di yàq sa ngóoro. ba nga xam ne du mëntoo sëy. sëy bi dafay doon problème. dañ la jox garabu kàttan boo xam ne. moom boo ko naanee composé ko ak garabu prostate bi. di nga tuur ndox. moom soo koy naan garab bi boo koy naan xam nga tax mu yéeme. soo koy naan. maanaam da nga koy saw. prostate bi nag maanaam da nga koy saw ba mu jeex xam nga prostate dafa nekk feebar boo xam ne dafa làqu. dafa làqu. dëgg la te ñaari mbir yi. képp ko am doo si mujj. dëgg la mooy ndoxu siti ak hémorroïde. waaw ndoxu siti ak hémorroïde. moom ku ko am. doo mucc si prostate. dëgg la waaw parce que ci feebar yooyu noonu dafay làqu moom it. dafay làqu ndax deret ji moo tax dafa xaw a képp léegi. dëgg la da ngay gis sa fan tool yi da ngay gis koo xam ne dafa xaw a néew doole amul kàttan ma du sëy. mais fekk ñaari mbir moo ko teree mën a sëy. mooy hémorroïde ak ndoxu siti. ak ndoxu siti. macha allah léegi nag ngay jël ay garab yi kàttan. di gën a yàq sa bopp. waaw yaa ngi jël garab yi kàttan yi. di ko naan ay king ay nangam. ay àndalaa buri yaa ngi koy naan. mais yaa ngi sëy waaye yaa ngi gën a indil sa bopp problème. yaa ngi gën a indil sa bopp problème. waaye boo bëggee jàmm. da ngay def traitement. ndox siti hémorroïde. prostate. jël ñetti yëpp. dégg nga su ko defee yooyu noonu bu jeexee sa yaram. da ngay gis ne jarul sax ngay naan benn garab. foo toog rek foo sentiree jigéen rek. sa jabar wala sa soxna wala ko mën doon rek. boo demee da ngay am li nga bëgg. macha allah waaye feeg yaa ngi am hémorroïde. am ndoxu siti am prostate. góor moom jigéen moom doo si mën dara. dëgg la da nga koy dégg rek. dëgg la da ngay gis fi mu toll nii loolu moo nekk loo xam ne. nit ñi moom la ñuy jàmbat. ku ñëpp képp ku ñëw si yow. mu ngi amee ndoxu siti mu ngi amee hémorroïde mu ngi amee prostate. léegi nag début prostate bi moom. ak prostate bi yëpp dañ koy def traitement lañ koy def. ndoxu siti bi traitement lañ koy def. hémorroïde bi traitement lañ koy def. macha allah yooyu yëpp soo ko jëlee. du jar sax ngay naan benn garab. wallahi tallahi sama garab bii nii. ngay gis ni mu mel du son nii. weexut deful dara méttiwul bopp amul benn jafe-jafe. soo ko garabu olof la si àll bi fii laa ko utee ñëw defar ko. barke Bañes. xam-xam bi nag ñu ko jëlee ba Nigeria. lañ fa dem am fa ay weer. fere suñu xaalis. sonn ñëw pour jëriñ jaam yàlla yi. loolu rek moo ñu ko tax a def. du dara utuñu xaalis. Cheikh Babacar ñu utuñu xaalis. parce que dañoo ñëw pour dimbali jaam yàlla yi ndax buñ doon ut xaalis ni kon dañ koy am. parce que ñu ngi am ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. macha allah lépp lu nit di am si mbiri kurus. si wàllu kurus ñaan yàlla ñun am nañ ko ba pare. dëgg la am nañ ko ba pare. waaye dañu ñëw pour dimbale jaami yàlla yi. ba nga xam jaami yàlla yi pour ñu mën a am jàmm. parce que feebar bi ñetti feebar yi ñoo fi am. prostate ak ndoxu siti ak hémorroïde. feebar yi moo sonal nit ñi. te loolu
képp koo xam ne nii wooyu nga ñu suñ numéro yi ñu jox la waaw mu nekk si baat écran bi nii waaw mu nekk si baat écran foo mënta nekk si àdduna bi wallahi taala dañ la dimbale ba nga wax alhamdulilah rabbil alamin macha allah ñun nag utuñ xaalis dëgg la dañuy dimbale jaam yàlla yi macha allah utuñ xaalis tax ñoo jóg macha allah dañ ñëw pour dimbale jaam yàlla yi dëgg la ci kàttanu yàlla incha allah macha allah kon mbokk yi yéen ngi doon seetaan Sénégal bi gën Cheikh Babacar Ndao lañ dalaloon macha allah tey dugg nañ si wàllum cuuraay seytaane ñëwaat si garab goo xam ne nii mooy garab prostate wax naa leen ñu bëri la sonal ndax da ngay gis góor ñu bëri dañuy toog tuur ndox kon yow mi doon toog tuur ndox sonal la wala sëriñ bi lu mu wax ni yëpp si ñoo xam moo ngi si yow kon bul tiit bul jaaxle jëlal sa téléphone rek daal def 77 def 405 38 15 na jëlal beneen numéro def 77 313 59 72 wax naa la nag yow mi nekk bitim réew pour na jot ko nag foog na def 00 221 mooy indicatif Sénégal bi def 77 405 38 15 bu la neex na bàyyi ko vocal incha allah sëriñ bi dan la tontu kon yow mi bëgg wàllum li saqaar yow mi bëgg maanaam wàllum boole yow la gën a rataxal sa diggante ak soxna mooy wàllum noob yow mi bëgg maanaam tukki bu gaaw wax naa leen jaaxle jeex na kan moo ñëw ñu ne Cheikh Babacar Ndao macha allah kon mbokk yi kon Cheikh Babacar Ndao ñu bàyyi la tàggoo rek tàggoo bu nekkul tàggoo ndax émission yi par épisode la waaw ñu ngi sant yàlla bu baax rek di ndokkeel ñëpp di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak képp koo xam ne gis nga vidéo bi rek soo ñu ay téléphone ak fu mënta nekk incha allah dañ la dimbale yàlla tax dëgg la wax naa leen man utuma xaalis damaa ñëw pour dimbale jaam yàlla yi waaw utuma xaalis dëgg la ndax yàlla dimbale na ma defal na ma tiraanga joo xam ne daa sax mën a dund dégg nga sama njaboot dañ ci mën a dund waaye dañoo ñëw xam-xam lu may jëriñ pour xam-xam pour dimbale jaam yàlla yi dëgg la loolu rek moo ñu tax a jox macha allah wama salika ala bias mag kon jërëjëf mbokk yi yéen ñu doon seetaan Sénégal bi gën waxoon naa leen Cheikh Babacar Ndao lañ dal ndax ñu ne nit ki nee na arab nee na boo waxee rek ñu xam la macha allah bañ la dégloo xam naa ne borom xam-xam na kon macha allah ma bamp ko rek bamp ko du bëri wax waaye di bamp loo xam ne nii maa nit ñi dañ koy soxla yow mi nekk wax naa la yow mi nekk Europe da ngay def 00 77 405 38 15 wala def 77 313 59 72 kon yéen ñi nekk biir réew bitim réew international kon wax naa la ku fi seytaane sonal rek yow la neex wala yow képp koo xam ne da nga am prostate wérul rek yow la neex lu tax man leen Cheikh Babacar Ndao ñëw na si cabinet Cheikh Babacar Ndao macha allah waxtu bi nag moo ngi Saalum waaye day nekk Dakar waaye boo ko wooyee rek incha allah rabbi dana am ndaw yoo xam ne da lay orienté jox la sëriñ incha allah kon mbokk yi jërë ngeen jëf si beneen numéro